Moussa soo ko fay defaat na sorti de. kan la. saltige. sama yaay nee na naa ko moytu sinon rek mu def ma ceeli buy naaw. moo kii dalaa mënal dara. mais laaj ko ba xam ne mu gisee Modou Lo. non non man kay duma ko laaj xanaa ma wax Pape Sarr mu laaj ko ko. mais Modou Lo mbër ak Modou Lo ebaadu tey laa leen wax ban moo gën a sax. bët bu ndaw du ko gis de. kan la bët bu ndaw du gis Modou Lo. waaw. yow Modou Lo takkul dara gisoo ko xanaa su Modou Lo takkoon dara da ngay réer wala yow say bët moo dul neex est-ce que yow sax man ngaa gis. non man jinne daf may wan waaw saa Touba gis naa ko. yow doo bàyyi waaye xorom pole sax doo ko gis nga naan jinne daf lay wan kan mooy seede li ngay wax. mais saltige dama la ne bu toogoon fii wax li nga xam ne dara amu ci maa ko njëkk wax ne ko saltige li nga wax dara amu ci. saltige sa waaye li mu wax dëgg la. waaw. mais bi combat bi jàllee nga gis li nga waxoon du dëgg noo def. am na détail yoo xam ne du ma si bëgg a dugg. yow est-ce que amul leneen loo gis lu bokkut ak combat bi. gis kuy def live kër Ama Baldé. oh internet bee la nax. mais yow xanaa da ngaa faraloon ne Ama Baldé yéene ko ndam li. far moomu juumloo. non yow ko yabaate nga li nga bëgg mu am loolu ngay gis wala sa junne yi ñoo lay wan ngay gis. paate kii ku yabaate la li mu wax noo ko jàngatee. war affaire yooyu mooy loolu. affaire yooyu mooy loolu mooy lan. affaire yooyu mooy loolu. gars yi bu leen fàtte abonné wu te ngeen partagé vidéo bi te ngeen abonné wu ci compte bi Moustahine 46.